Toubaactu officiel moo leen saytul wàllu politique société développement économie gaaw leen gaaw si xibaar yu wóor te wér da ngeen di bës cloche bi ngeen doon membre ba faw Toubaactu officiel bis ni ki tey daal jàpp leen dootu leen amati benn jaaxle si wàllu info bu gaaw te wóor. mu ne ko te nga noo ñaanal kon Mbàkke kon kañ la réew mi baax moom sëñ Fallu mu ne ko réew mi de néewuma la suñ àggee ci 4e président de la république ki ko yor dana ko baaxal waaye suñ ca àggee réew mi kenn mënatu tee mu soppi ko suñ àggee ci 4e président de la république réew mi kenn mënatu tee mu soppi ko Fallu ña nga ca këru dëgg ga sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma ma ngi ci këru dëgg ga man mii maa ngi ci këru fen gi waaye Fallu ña ne sëñ Cheikh moo ko wax ne ko suñ àggee ba ca 4e président de la république réew mii di réewum Sénégal amul kenn ku ko mën a te soppi ko te sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma ay waxam du jaas gis nga réew mi amul ku say tànk nekk ci suuf sa bopp nekk ci kaw ku tee réew mi soppi ko loolu amul gis nga maanaam dere bi dafa agsi réew mi dana soppi te képp koo xam ne taxaw nga pour ne réew mi du soppi ko yow yaa dul fekkee soppiku réew mi waaye réew mi moom kenn mënu koo tee soppi kon ñi war a wax nañ wax di ñaanal sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma yal na yàlla yow ki leen tax na ci barkeem c'était un grand visionnaire su ma waxee ñu ne lu tax muy wax loolu sëñ Cheikh Gaynde Fatma kenn ëppale wu ci parce que gis nga nit dafay am ay doom yoo xam ne ay doomi doom la ñuy doon waaye dafa am ay doomi esprit sëñ Cheikh Mbacke képp ku baax képp ku jëm fenn képp ku bëgg lu baax sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma sa waajur la loolu laa gëm moo tax bi nga xamee ne wax ji ñëwaat na ci man dafa mel ne dañ ma koo sol waaye lii maa ko dund ak sëñ Fallou Niang li may wax ku dégg sëñ Fallou Niang itam xam ne c'est un grand combattant de la liberté sëñ Cheikh Mbacke qu'est-ce qu'il n'a pas fait pour Mamadou Dia ñoo xam nañ ne ñi xam Mamadou Dia xam sëñ Cheikh Gaynde Fatma xam nañ ne sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma def na lu ne pour Mamadou Dia moom ni mu xamante ne Mamadou Dia sax moom moo ko sàkk woon gis ma bind ci ab journal di wax ci réew mi bëgg réew mi soppi ko mu jóge fii dem seeti ko bi mu agsee keroog dafa ñëw ci kër gi dafa laaj Mamadou Dia bi mu agsee moom Mamadou Dia fekk sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma toog xamu ko mu fekkoon mu nekk ca fañ daan dame mu agsi mu ne ko da ngay bind ci ab livre di wax ci Sénégal bëgg Sénégal fonk Sénégal ma ne woon naa ñëw seet si la loolu ñu moo leen xamale ñoom ñaar donc gis nga réew mi amul kenn ku sa tànk nekk ci suuf sa bopp nekk ci kaw koo xam ne mën ngaa tee réew mi soppi maa ngi leen di tuubal bu baax nag wala boog maa ngi leen di jéggalu bu baax a baax te di leen ziyaare